Jelim, Monsieur le ministre Olivier Boucal. Et maintenant, pour faire des meilleurs pour une partie de l'île, nous voulons vous faire le carré. Dinañ ci déllu wat dinañ ci déllu ci wat assalamu alaykum mbokki xarit ñi ngi leen nuy di leen siaré di leen ñaanal jamm fu ngeen mëna nek ci aduna bi di ñëw yeen rek ci campagne bi nga xamne ñi ngi ci ba légui ni ay danaka bo xolé parti bi di PSF ak Ousmane Sonko nga xamne moko jëlé nek premier ministre Sénégal danaka bo xolé ba légui moma ci gëna fess tam mom bo xolé ba ba légui sa bu fu ngeen day fess del nit ñi dañ koy top mu di leen dig lo xamne nit ñi japp nañu danako def ndax nek gum nek nitu deug nek gum nek nitu deug mom amna sax ñukoy contesté nan loolu amul dafa day wax lu amul ak yoy mais loolu mom li am solo moy le peuple sénégalais japp na né nekku ñu ay ñi ci gëna upp ni tay nekku ñoo xamne dañuy nalaw dañoo yor seen xel di xalaat ñom xamé né nit ko xamné nitu dëgg la ak nit ko xamné limay wax da koy nax day naxaté manam amna politiciens yu fi jitté won da nañ wax nan les promesses di amna ñu ko doon waxal ba ne ki nga xamne moko gëmoko gëm rek koku la engagé waaw légui nak conseil wut ko dul ko gëm non lañ ko waxé bu mu ko bëgge wax ci lof lolu moy gëna gaaw manam li am digaté ki nga xamne mom moko gëm rek mom la engagé lolu la phrase bobu di tekki waye wax deug yalla lolu ci xéeti naxaté la bok ndax ab dëkk mom mënoko nekk diko wut ñëw na suma ko jotté li ak li lay def ba nopi di wax nit ñi lo xamné yow da nga japp né li ngay wax ni ñi ko gëm do nga la engagé ño xam buñu fexé ba fal ma damay def lu ma neex la nga loolu mo fi amal kon buñu leen wax naan ay système ak yoy loolu moy problème bi système bi nak lim daan doxale rew mi dafa metti won ndax buñu daan fekk 18 millions d'habitants yi nga xamné ño dëkk ci dëkk bi ci rew mi 18 millions yi nga xamné ño dëkk ci dëkk bi tollu ci ay nit 18 millions ñom recherche yak ressources yi am ci dëkk bi yépp dañ ko daan jël ñom accaparé wako yenn ñu bayiko français wala yenn doxande mi ci gatal man na doon france man na doon turki man na doon fenen ak fenen man na doon amerique man na doon angleterre mais li wërtu wër ma dañ daan jël sénégal interim daw ci feñ bu bari lu baax baax te la ci daan nek interim sénégal ko ñew buñ ko fi bayi ñom dañ ko daan seddo def ko seeni poste ndax fini ni ba légui ni yaangi deg scandale yi nga xamne mo fi amone di way ñuy diko dénoncer nga xamne directeur bu bess bu rek buñ ko sampé da ngay gis muy wax lo xamne ni manam da ngay yem ci yalla bo xol université sin salum bobu wax deug yalla fa xew biko waji expliquer da manam da nga don beug joy rek wala nga wut aw yet wut seti gay wuri gay lo rek ngay beug ndax amna ci gënaaw retal la lu xorom xorom muy ben ñetti auto yu fa nek yo xamni manam ay chauffeur yu ko wara dawal yep biñu leen konté ñi ngi mat 60 chauffeur lolu xam nga lu day war ak emploi yo xamni ñoo ëpp itijaay fay jangi lolu dafa day war motax man buma gisé ba legui ni ko xamne da ngay nek ci ñoom ñi nga xamne ñoo fi jaaroon di yaqlu nga di leen défendre wala nga jema far ak ñoom man da ngay jaxlé la waye aduna nak non la ko sun borom bindi xamna loolu motax mu naan aduna manam du jak joji ñewé xamna né problème yu melni rek tax ndax da ngay gis ay point essentiel yo xamne nit ñi dañ fa wara andon ben waye dañuy takhal ko ñi dañuy jëm fi ñi jëm fe té amna ño xamne seenu takhal ko defuñu ko ngir conviction waye dañ koy def ngir seen intérêt bop motax lolu bo gisé sun borom di wax ni aduna mudu dara xamna fofu lu mel non rek tax mais aduna mo fekkone tay l'essentiel ni ngi nañ ci and kon dëkk ni neex lañu dëkk waye da nga gis ño xamni danaka do xam lu tax do xam seen bopi lan mo ci ne da nga gis ñi ci wérante bay ñak to xep nga xamne li ñi wax dañ ko gëm day santé dëgg am rew mom ko xamne jël nga ko yaq ko mu yaq yo xet kenn wurtu and ak yow kenn mu dafa rek yow lolu nak mom dafa nekk lo xamne ni manam kenn mësu ko gis dal da na war lolu metti na bu ko defé nak scandale ko nima ko waxe mi ngi wéy di sa bo gisé ben directeur bess rek bu ñëwé installé bu paré da ngay gis muy wax li xor yi nga xamné mom la fekk bu ko defé nak non rek lay wéy ba légui ndax fan yé passé gis nañ premier ministre bi wax né dafa ben compte politique bo xamné gis nañ fi 1000 milliards bi mu ko waxé sax néw ci Sénégal la nek wala dara waye gis nga su ko waxé rek répondre automatique yu jog ay groupe presse yi nga xamné ño nek dëkk bi nga xamné da naka ñom système bi mo len dan dundal te ñi nga xamne ñi gis ni mi ngi yefey mi ngi bëgg jeex ñuy xaru ñuy xatraay da buñ xeyé di wax lu bon buñ gisé lu baax président bi def ko tamit duñ ko wax dañuy nekk diko jëm niyé diko jëm réral di wara ñu buñ ko mëna wuddus ni ñu duñ ko xam yu démé nonu diko jëm wéddi ba am ñu naan ñu taxaw diko ki way ñom li seen problème moy à chaque fois buñuy wéddi dañuy wéddi lo xamni manam likoy léral ci kanam suñu kanam la nekk neeku suñu ginaaw xam nga loolu dafa wurut nga wéddi wax jox xamni likoy léral mi ngi ci kanam loolu danaka pour ñu wone sax ñak wax dëgg da fay lér bu ko defé rek sa bu melen amé rek mom diké bu né ba yey len rek bo légué bo waxté ñu gennati ndax fa ni mi ngi wax ci problème sécurité ni ko ñu wara fonga ba ci yam bay am fuñ yam buñ ci dé wax am fuñ ci wax xamné fi lañ ci wara yam té bañu jall
bay wax na ko ko ci defati police lañ manam dang ko lay ak yoon legi am ku joge fa la ci langar mom nan ko man ngay menacer di wax lo xane nan limay waxon lay waxat fekk na lam waxon bu ñeuk bu ñu ko deglu ak li mu waxat kérok bokul lolu mom ñun ñu ko deglu ñep xam na ñaar wax yoy bokul la naf ñu andil dene mu jëlim monsieur le ministre Olivier Boucaou La caravane de la liberté. Joggé Guinchor, passé de Montem Dakar. Si moi n'ai pas la première étape, et tout Goudam s'était mobilisé pour m'accueillir ici, et me compagner petit groupe de coups. Pour vous, Olivier Boucaou en prison. Et je vous avais promis que non seulement tu n'es rien, tous ceux qui ont été arrêtés seront libérés et au premier docteur Olivier Boucan. Et je vous ai promis que vous serez Yann en 2024, réussir le palais de vous. Ça, c'est grâce à votre dévouement, votre engagement, votre détermination. Parce que puis, votre direction ramène, il y a que la tangue, il y a que la yogu. Walé di massaw daw gi nga xamné gañu na ci wala jappal nañ ci wayé Goudom a été au premier rang du combat pour la libération. C'est pourquoi Goudom bëgg ñu ko faté ci dara. Ce que j'ai développé hier ci pôle de développement sud bi xam ngeen ni dafa joggé gurum bu ma joggé et Goudom est au cœur. Vous allez voir, comme tout le Sénégal, les efforts que nous allons faire dans le gouvernement et sous la présidence de son excellence président Diomaye Faye pour répondre à chacune de vos préoccupations. Nous avons chacun des autorités qui ont responsabilité. Le ministre Boucan est là, il peut vous dire que je n'ai jamais interpellé presque sur des dossiers parce que Diapunan, l'école maintenant pour nous connaître. Donc, on a parlé des langues nationales qui vont introduire. Si il y a une petite balance, c'est une commission qui sera récupérée.
Pour que la part de 19h à 11h, je vais appeler pour avoir le résultat.